salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool di jàmm si réew mi ñu ngi nuyu yàlla bu gaan ko ñaan jabatam nuyu Sénégal yëpp tey dañu ñëw si l'obésité infantile muy xale yi nga xam ne dañuy taaye dañuy am poids dañu nekk en surpoids wala ñu obèse mu nekk nag un problème mondial parce que gis nañ ni en 2016 lu ëpp ñeent fukki millions ak benn si ay xale amoon nañ jafe-jafe ba au niveau mondial si àddina bi mu nekk lu doy waar surpoids si xale nag baaxul mais ba lu ñu ñëw si jeexital yi mën a indi ñu wax lan mooy indi surpoids boobu bokk na si jigéen yi nga xam ni bu ñu ëmbee dañuy jël pat lu bëri di jël suukar lu bëri te duñ lekk suffisamment de légumes et de fruits alors que légumes yi ak fruits yi moo am fibre te fibre boobu moo lay dimbali ba doo jël poids parce que li ngay jël rek mooy commandé xale bi kon baax na boo ëmbee ngay jël yi mel ni carotte lu mel ni chou pommé lu mel ni laaj lu mel ni soble dee ko jël lu bëri daf lay dimbali lu mel ni poivron lu mel ni salade verte donc lu fay dimbali ba doo jël poids si biir grossesse bi kon loolu dayaa dina aidé xale bi nga xam dafa nar a judd tey naan aussi ndox ndax boo lee naan suffisamment rek déjà def nga un pas vers le régime del naan te di naan avant ngay lekk ndax boo koy def sa lekk day wàññeeku te sa lekk ëpp crudité yeeg fruits yeeg légumes yi ñaareel bi mooy si au niveau de l'enfant am na xale bu ñu juddoo ba fer rek duñ leen teel a xamal yenn lekk yi or que xale buy naam nga war commencé di jël léeg-léeg naajo togg ko di ko jox muy lekk di jël léeg-léeg carotte def ko ba mu ñor jox ko muy lekk su ko defee bu feree mën a tàmm loolu mais xale yi duñu lekk presque légume fruit duñ ko laal te dañuy tàmm grignotage lu leen romb ñu jël te li sëpp ay pat lay doon loolu day tax xale bi jël poids loolu jar na bàyyi xel jeexital yi mën a indi nag bari na bokk na si xale yi nga xam ni dañuy teel a am ay lu mel ni diabète wala yenn maladie cardiovasculaire yi mel ni hypertension yooyu kon loolu mooy conséquence immédiate bi xale yu bëri di am diabète looloo koy indi wala problème mu tension léeg-léeg nga gis xale bu ndaw 20-25 ans am tension daf lay jaaxal fekk yu mel noonu koy indi kon surpoids si xale baaxul loolu jar na bàyyi xel beneen bi mooy boo amee poids day indi ay problème orthopédique déjà xale baa ngi commencé am problème mu tànk ndax dina ba yaram bi tànk yi dootu atteindre mi ngi am problème respiration lu mel ni apnée du sommeil léegi nelaw ba ci yàgg mel dafay fàtt wala léegi mooy li noogi dafay arrêté yooyu yëpp surpoids koy indi kon ñu bàyyi si xel bu baax nañuy jox xale yi légumes ak fruits te leen naan na ndox te leen ko tamal nag bala ñuy fer ñëw si li nga xam ne mooy solution bu njëkk bi mooy régime loo xale bi mu wàññi dayaa pat yi wàññi le sucre di jël suffisamment de légumes et fruits nga wutal aussi xobu waraaj garab yi ñuy wax waraaj xob bi ngay wut soo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee bañ a si kàttanu yàlla kooku dafay lakk les calories la ba noppi nag muy jël suffisamment de fruits et de légumes di wut jinjeer def ko jus di ko bari citron di ko naan si kàttanu yàlla dina ko dimbali ñëw si question yi ñu indi tey ku njëkki neen daal moom li ko sonal mooy constipation chronique dafay seere bu tar wutal ñaari xobu mbante maare ak xobu lay dóor da nga koy jaxase boo tibee solo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo año si kàttanu yàlla kooku moom lekk lu toog si biir ñaarul question mi kii daal dafa gént gis un vieillard inconnu maanaam ak màgget la daal comme nit ko jëm mag la gis koo xamante ne daal vraiment xamu ko kooku chance la ak bonheur boo doon wut dara daal jàppal ni yaa ngi si yoon am ku ñu leen tàggu fii leen jox naa lu seen émission gërëm jërëjëf